Assalamu alaykum. Tabuya isa mo ñew tay di len nuyu di len ziar di len jox sen waccu way di nuyu nak sa ñu mbokk chrétien yi nga xamne ñu ngi waje jéxal sen koor bi jéxna ndax togg nañu ngalax yi ba paré di len remercier nak ci yek yi yek bi bari na ngalax yi bari na may remercier madame Ndiaye di remercier Jacqueline madame Bassène Henriette bayuma kenn ku lim deugay joom suñu mbokk yépp mbokk chrétien yi wor ngeen ci jamm ba yegg li ci alhamdullilah ma leen di ñaanal jamm ak salam te ngeen fekke ko nak ay ati ak téwé wat ko ñukoy téwé ay ati ak yalla defal ñu jamm wacce fi jamm ñu dëkk ci jamm ak salam ma ngi leen di ziar nan leen alléluia bonne fête de Pâques diko jox sama mbokk chrétien yépp leen ñaanal jamm ak salam ma ñëwon nak tay ji indi leen foie tay mom sandwich complet la indi tay sandwich complet tay dañuy dem ci buntu école yi dem bir dakar sopatel bi ndekki fajar yi nonu ñom mère pende yi defar ki ñu koy waxate sandwich foie yu neex lañuy def gis nga ko daggat fi sew ruj togg ko ak sauce oignon mom leen indil tay sandwich bi nak gis ngeen li ciy dem dina am len complet lañu wax lepp lo len bëgg ñu raxal len ko seen buru mayonnaise bi sax dina ñew dina def nako royal pomme de terre frites dina am tomate fraîche poivron persil pour ndawal li dina am salade gis nga ko mo nek nonu dinañ defar sauce soplé bu neex dama yok soplé ci sax xam nga mom fi mom xër serreur dañu bëgg sauce soplé dama yokat soplé ci dina am vinaigre sauce soja moutarde dina am épice bi épice grillade la day dama koy def ci foie bi dina am épice viande yi dal ñu ak xorom pobar yi dal ñoo ci dem ñu dal di len ñu dal di ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim ma tajal len ko ben par ben bu mu jeex tak aw nokos royal bañ gogou 70 940 23 23 bo wote di nga jox soxna sen mom mo yore affaire nokas bi mako nokas bu sax sax defat nañ quelques pots mi ngi nonu bu soxla rek nga wote legui nak dama len bëggon won numa dagaté foie bi ba am ay foie yu sedd dafa xaw sedd ba mama am dagat bu sedd bu sew bi dina len won naka la ko defare legui ko defé pour gagner du temps motax ma daggal ko sinon mënon na ko tek diko daggal tay yok vidéo rek mu gëna guddou légui dama len di won nuñ koy daggé rek comme ça ñu commencé togg bi wa légui gis nga foie bi boko bëggé dagg ay carré yu ndaw da ngay def ñu soko jindé da ngay len koy jox ñu defal la ko ay lamelle yu oeuf yu sew lél len ko na bo ñëw boko dugalé ci frigo bi rek so ñëw da ngay def ni rek man sama pâte bu mag bi la tiye rek def ni gis nga waw nak mota ak bi la tiye rek def ko ni da nexe tam bu deugere nga jël sa cour da di ko door waw gis nga am lamel yu sew ngay la ko def da di def ni ay dag ngay sangé boudé boucher bi tam ki len di jaay mën na len ko defral ni ngén def ko ni pour nga mëna am morceau yu sew wa non dal lay mel non la da di dag ay carré ngén lay mel sunga non ko wala di sorti fi ñu daal di ñëw nak préparé ko léegi nak gis nga ñu daal di préparé togg foie bi damay togg foie bi à part defar sauce à part non la koy defé té gis nga def na lu tollok ben doomu soplé bu mat bu ñu daggat tay dé yépp tout ci poivron bu rouge ak bu vert bo ci am tamit bax na def na kani sofia gis nga def na samay frite batoné ba paré dina am épice viande épice grillade ki beurre la touti beurre mën ngeen def du tollo 100 francs rek wala 150
pobar dewlin nokas royal mango parena amna fi quelques pots waaw ko soxla rek woyal 940 2323 nokas royal foie bango takat nañ ko takat yu sew ruj takatu sandwich waaw yi dal ñoo ci dem dal di préparer tok recette bi dal la grâce bo paré may def mo sani ci beurre bi def ci touti dewlin bay bari rek waaw ma defa do ki bi sek legi def na lu tollok 100 wala 150 beurre touti dewlin may def moy ma dal ci def foie bi yok sa gaz bi Yeah.
de kuma dewlin ba legui may def moy dal fi def no fas ci ni dafa taw ñom né bo defé mélange def ki rek dewlin presque bu ci wi ñu ci paré Sociale, clair, bien. Il m'a dit que moi, j'ai acheté l'ultime tarte. Inch'Allah.